yow mi bëgg a montage lu vidéo bu mel nii photo li nga bëgg a yëgle photo yu leer nga yónnee ma ko ci 76 524 25 71. vidéo bi nag ñun ñoo masqué photo yi ngir ne ay données personnelles yu jàmbur la. Maham Fatileh et Matarsi. mbégte ak bànneex kat ci biir xol dañ koy bokk ak mbokk yi dëkkandoo yi xarit yi ak am di jàmm yi ba tax na Mame Fatileh nee na mi ngi sàkku seen teewaay ci bisu takkam bi dajeek alxamis le 12 mars 2020 ca Touba Gassane seen teewaay nag ci bisam bi dina jëmal ni bokk ngeen ak moom bile bànneex. Ah oui, l'heure a sonné. Pour réaliser leur rêve, ils ont décidé d'immortaliser leurs amours. Mame Fatileh et Serigne Matarsi sont heureux de vous annoncer leur mariage jeudi 12 mars 2020 à Touba Gassane. Retenez bien cette date pour célébrer avec nous cette union qui sera inoubliable grâce à vous. Après tant de bonheur partagé, Maham Fatileh et Matarsi ont décidé de s'unir le jeudi 12 mars 2020, à Touba Gassane. Ils espèrent vous retrouver à leur côté pour ce moment si particulier et sublime dans leur vie.